la wax ni tey plateforme bi nga xamante tey moom nga woote fii di la wax ni Coma du ko def di la wax ni ni nga ko defee tey ba toog ñi woo ndaw ñi ba di leen xamal li nga xamante ni moom nga si jublu te kenn ku nekk xam loolu te muy wàllu ndaw ak koo xamante ni war nga si mën a dugg wax maa ngi ñaax ndaw ñi di leen wax ni leader bu ñu dégg ëllëg fenn rek si yéen la war a mën a jóge waaye du si moom tey lii mu def nii wan na leen yoon jox na leen tey seen jummukaay bi nga xamante ni tey yéen a war a tey doxal liggéey doxal ko ba àddina monde entier dégg ko ma leen ciy ñaax ni à partir tey buñ si jógee ba waxtaan nañ ci jóg ngeen jël seen engagement ba kenn bu mu leen ko dàq ba tey bu ñuy wax félicitation def ko tey seen plateforme bii moo raw si li nga gis yëpp parce que c'est internet la te defe naa internet bi ñëpp a siy jëfandiku te li ngeen siy dugal muy lu am solo muy politique am ak taxawaayam ak lu mu liggéey lépp ñu def ko si muy ñun suñu leader ñun suñu bopp suñu ndaw ñi nga xamante ñoo ngi fi ñoom ñu dégluñu te xamante ne buñ ko si defee tamit yokk ñeex la ak sàppali xorom la waaye def naa ne ministre def na li muy def na liggéeyukaayam jox na kenn ku nekk pour nga bañ a am jot te boo amul jot da ngay dugg si loo xam ne moo lay jëmale kanam waaye doo wax li nga xamante ni ku ko dégg du la nawloo di leen si ñaaxaat di leen wax ni jaajëf wasalaam bisimilahi rahmaani rahim ñu eggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Merci beaucoup Fallou, merci Samb, Fatou également maa ngi lay remercier. Madame la ministre maa ngi lay nuyu di la dalal di nuyu les responsables et leaders de Benno Bokk Yaakaar di nuyu également nos amis de la presse également di nuyu assistance bi fi teew yëpp donc di leen remercier ci li ngeen teew ci woote madame la ministre bi nii pour lancer lii nga xam te mooy plateforme digitale. Donc madame la ministre, avec votre permission, je vais faire un petit rappel de ce que c'est une plateforme digitale. Plateforme digitale bi nag soo leen ko déggee mooy benn site internet la boo xamante ne dañ ci def dañ ci boole benn site d'information en ligne mais yemul ci loolu dañ ci boole également li ñu woy entrée réseaux sociaux yi maanaam benn bunt la boo xamante ne su fa nit ki duggee dina am lépp luy information mais benn buntu la mais dafa am plusieurs sorties maanaam ku ci soxla aujourd'hui information boo tapé assomdiatta.org di nga am lépp li nga soxla ci information. Donc loolu mooy plateforme digitale utilité am nag li tax ba ñu lancer plateforme digitale bi mooy que tey ñoo ngi jublu ci ay campagne électorale donc ku ne campagne électorale ne communication. te communication aujourd'hui pour nga mën ko gérer nga mën ci am li nga bëgg il faut que nga yow ci sa bopp nga mettre en place sa propre canal de communication donc looloo waral ba tey ñu décider créer cette plateforme ñu mën ci dugal suñuy information ba tax na suñuy naataango de la presse mais également képp koo xamante ne solo nga information boo ñëwee ci plateforme bi rek di nga ko mën a jot en temps réel donc looloo waraloon te aujourd'hui yéen ñëpp ku fi nekk ku fi tapé Assomdiatta www.assomdiatta.org di nga am accès ci page bii nii ngeen di gis donc lii mooy plateforme digitale bi waral suñu teewaay bi tey donc plateforme digitale bi dañuy ne dafa am site d'information en ligne donc site d'information en ligne bi mooy loo xamante ne lépp luy actualité li madame le ministre def wala li beneen leader de la coalition Benno Bokk Yaakaar def dañ koy jël bind ko dugal ko ci plateforme digitale bi nit ñi jël partagé ko mais également nos amis de la presse dañ ko mën a dina mën a jël information bi relayer ko à leur niveau également. ci accueil bi lii mooy page d'accueil bi maanaam boo tijjee plateforme bi rek ci lii ngay njëkk a tombé donc moom benn texte présentatif bu ndaw bi ñu bind noonu mooy écriture ngeen gis noonu en français mais également mu am benn partie boo xamante ne dañ ko jagle ci lépp luy parcours madame la ministre Assome Aminata Diatta mooy partie bi ngeen gis ci suuf ñu bind ci à propos de moi laay mën nga ci dem ñu xool ko assez rapidement donc cette partie là ku soxla aujourd'hui parce que keroog maa ngi doon dégg nit ñi dinaa dañu soxla xam lan mooy parcours madame la ministre Assome Aminata Diatta
donc aujourd'hui am ngeen possibilité dem ci plateforme bi xool lépp li parcours madame le ministre depuis ci étude am ci parcours professionnel am administratif parcours politique bi également mais lépp luy ay ambition am ci ambition politique am ci Kër Massar mais également au niveau national. Donc réseaux sociaux yi nag nit ñi Facebook lañ ci gën a xam mais yemul ci Facebook kese donc am na Twitter am réseau social LinkedIn am également TikTok notre chaîne YouTube ak le réseau social Instagram donc réseaux sociaux yëpp dañ leen jël rattaché leen ci plateforme digitale bi maanaam aujourd'hui solo ñu dem di wër Assome Diatta ci Facebook bi mbaa di ko wër ci TikTok bi wala di ko wër ci Instagram bi boo duggee ci assomediatta.org rek di nga am entrée yooyu yëpp donc lay mën nga cliquer ci Facebook bi ma joxe benn exemple donc soo leen ci cliquer dañ di rediriger automatiquement ci page Facebook madame la ministre donc c'est valable pour également les autres réseaux sociaux également donc li mooy suñu compte Twitter boo xamante ne également dinañ ko utiliser durant la campagne alimenter ko ba ku ci nekk fi nga yëgee sa bopp rek nga mën fa dem cliquer ci et puis am information nga soxla parce que réseaux sociaux li leen wutale mooy bu ci nekk am na li ñuy wooyee cible maanaam ñoo xamante ne ñoom fu la ñuy gën a nekkee à l'aise donc am na ñoo xamante ne ñoom Facebook la ñuy gën a nekk moom ñoo xamante ne ñoom TikTok la ñuy gën a nekk à l'aise ñeneen ñi Instagram ñeneen ñi ci chaîne YouTube bi donc dañu sóoraale ñëpp ñu dugal ñëpp ci biir plateforme bi donc loolu je pense que comprendre ngeen essentiel bi yemuñ ci loolu kese donc également aujourd'hui képp koo xamante ne bëgg nga rejoindre un peu le travail que nous faisons am nga possibilité contacter ñu à travers cette plateforme donc on a une partie réservée à cela Ablaye tu peux cliquer dessus formulaire de contact boo xamante ne si une personne a envie de rejoindre ce que nous faisons liggéey bi ñu nekk di def bu duggee ci formulaire bi rek su ko remplir en temps réel ñun dañuy jot information yooyu te on peut également attribuer benn numéro de contact benn numéro d'adhésion de façon automatique par mail donc c'est vraiment un formulaire qui est interactif et très dynamique également donc en gros li moo constitué woon la plateforme l'accueil de la plateforme tout à fait en bas là il y a les contacts donc également am nañu ay contacts yu ñu dugal fii nii donc il y a le numéro de téléphone il y a l'adresse mail et le reste c'est toujours les réseaux d'entrée des réseaux sociaux donc on va voir un peu la partie actualité donc éditorial bi mes amis journalistes ñoo xam nañ lañ mooy éditorial donc c'est un peu un texte présentatif de ce que nous faisons ce qui nous intéresse au niveau de la plateforme donc les thématiques et également les différentes lignes éditoriales que nous utilisons au niveau de la plateforme. C'est la partie actualité. Donc aujourd'hui, lépp lu ñu mënta def concernant déjà la coalition Benno Bokk Yaakaar, Madame la ministre, mais également les activités qui vont concerner la campagne électorale bi ñuy ñëw tàmbale nii. Donc dañuy dugal lépp fii nii c'est un journal en ligne. Comme les gens pourront cliquer dessus, aller s'informer. Il y aura des articles dedans. Donc, dañ ko ciy dugal et de façon en temps réel. C'est-à-dire que suñu jógee fii nii léegi nii lu ñu fi jot a def rek dañ koy dugal ci plateforme bi en temps réel nit ñi mën ko jot et suñu soxlaa sax télécharger les photos mën nañ ko def. Donc là tu peux cliquer ci benn article. Voilà, donc tout à fait en bas vous avez l'essentiel des articles yu ñu posté yu ñu publié mais également on a la possibilité de commenter les articles mais de les partager également en temps réel donc on va voir également la partie assomiste donc la partie assomiste c'est tous les œuvres de Madame la ministre yoo xamante ne jot na ko fi def sur le plan politique donc on peut voir Objectif 500 Jàpp ak Assome les témoignages différents témoignages ASCA qui est la structure culturelle et sportive mais également la coordination des étudiants assomistes. Donc cette partie témoignage elle est réservée aux personnes qui travaillent avec Madame le ministre. C'est-à-dire qu'aujourd'hui, je vous donne juste un exemple. Quand on a été à Darou Misset pour apporter un don à la case de santé,
Donc nous avons eu l'occasion d'interroger un peu la sage-femme. On a pris la vidéo, on l'a montée, on l'a mis sur la plateforme. Ça permet à tout le monde de savoir ce qu'on est en train de faire. Mais pas que, mais en temps réel également. Donc c'est des choses qui sont vraiment assez importantes. Donc si quelqu'un, j'en profite pour le dire, quelqu'un a un témoignage à faire sur Madame le ministre, sur un leader de Benno Bokk Yakaar, mais sur le travail que nous faisons de façon générale, je vous invite à vous rapprocher de la cellule digitale pour que nous puissions ensemble faire le montage. Donc toujours dans la partie Assomis, nous avons ASCA, Assom Sport Culture Action, qui est la structure dirigée par mon frère Omar Diallo qui est là. Donc ça c'est les différentes activités qu'elle a eu à mener. Nous avons tout rattaché au niveau de la plateforme. Donc également si les gens sont intéressés pour savoir ce que nous faisons au niveau de ASCA, et on a tout cela au niveau de la plateforme. Alors comme vous le savez certainement, nous avons une cellule estudiantine, c'est la coordination des étudiants assomistes. Donc cette cellule-là, elle est bien structurée. Donc nous avons également jugé nécessaire de l'ajouter au niveau de la plateforme. Donc avec un bureau, donc certainement avec des mises à jour qui sont effectuées dans les jours à venir s'il y a un éventuel changement. Donc Objectif 500, il y a certains d'entre vous qui savent ce que c'est. Donc c'est un projet de création d'emplois qui a été mis en place par Madame le ministre Assom Aminata Diatta. Donc vous allez trouver ici les détails qui consistent à créer des emplois au niveau national, pas qu'à Keur Massar, mais également au niveau national. Nous avons des personnes qui travaillent dessus. Je ne sais pas si sont là. Non, il y a CT Baldé et CT Taïbou Diatta qui coordonnent ces activités-là. Là, tu vas au niveau des rencontres sociales. Donc dernièrement, vous avez pratiquement tous assisté aux rencontres sociales. Donc mois de juin bi passé, Madame la ministre a fait initier le dialogue de Keur Massar. Donc le dialogue de Keur Massar li ko composé mooy dîner débat, les rencontres sociales, mais également les rencontres professionnelles. Donc mois de juin lañ déroulé les premières rencontres sociales, c'est la première édition du dialogue de Keur Massar. Ñu ngi ko defee woon fii ci métro Limène moo amoon benn dîner débat, ensuite benn rencontre sociale bu ñu defoon. Mais ensuite on a déroulé la deuxième édition des rencontres sociales loolu lañ defoon le week-end passé, les vendredis, samedis et dimanches, où on avait les artisans, on avait également les femmes, mais également il y avait les jeunes qui avaient été conviés. Donc toutes les franges de la société ont également participé à ces rencontres-là. Donc le week-end dernier ñu dooraat dernière rencontre sociale yi moom la ñu jagle woon les commerçants, les transporteurs, mais également la structure culturelle et sportive, le monde culturel et sportif, j'allais dire, de Keur Massar. Donc on a jugé nécessaire de réunir toutes ces informations-là, dugal leen ci plateforme digitale bi, pour également tenir informés nos lecteurs de ce que nous faisons, mais également dans les jours à venir et au niveau de la campagne électorale qui arrive. Donc cette partie-là, il y a deux rencontres, il y a les rencontres sociales et les rencontres professionnelles. Donc c'est le contenu, la configuration est la même. Donc képp ku soxla information ci rencontres sociales yi di nga ko fekk fii nii dans la partie les rencontres. Mais comme vous le savez également, Madame le ministre ak toutes les personnes qui s'activent autour de la campagne électorale ñu ngi liggéey ci benn projet municipal. Donc projet municipal boobu nag mu ngi toujours en cours de développement. Pour l'instant, nous ne l'avons pas encore à disposition, mais ce projet bi pare, Inch'Allah, dans les jours à venir, les semaines à venir, dinañ ko fi dugal, comme ça képp ku soxla télécharger dañ ko mën a télécharger, parce que on veut travailler de façon transparente. Et nit ñi dañ mën a télécharger le projet, le lire, le comprendre. Mais ce qui est intéressant, c'est que ce projet-là, ce sont ce qui est issu de ces rencontres-là, de ces consultations publiques que Madame le ministre bi mu lancé, moom la ñuy dugal ci projet, le projet municipal. Donc Inch'Allah, dans les semaines à venir, dinañ ko dugal ci cette partie-là. Donc li ci topp mooy c'est benn photothèque là, c'est la partie galerie où on va publier des photos, parce que am na ñoo xam dañuy laaj souvent est-ce que doon ñu envoyer ay photos. Donc là on vous facilite un peu la tâche. Donc vous avez un lien en haut, Assom Diatta /galerie.
boo leen ci duggee rek di ngeen am toutes les photos et am ngeen possibilité également de télécharger les photos qui vous conviennent. Voilà, ça c'est les dernières photos des dernières rencontres sociales. Alors, puisque une plateforme, kenn mënu ko mettre en place également une partie contact. Parce que les gens vont chercher à nous contacter. Et pour que cela puisse être possible, il faut mettre en place un formulaire de contact, mais également les numéros de téléphone yi ma leen woon sànq. Donc ce formulaire de contact, képp koo xamante ne remplir nga ko, les personnes désignées dañuy recevoir un mail di ngeen bind de façon automatique ci saa si lañ koy jot et puis ñu mën lañ leen tontu ngeen jot seen réponse. De façon globale lii mooy présentation plateforme bi, mais une plateforme elle s'alimente pas toute seule. Donc puisque on a mis en place une plateforme, Madame le ministre, avec votre permission, on a décidé également de vous présenter cette petite équipe qui travaille autour de la plateforme. Donc pour gérer une plateforme, il faut une équipe éditoriale. Donc une équipe boo xamante ne ñoom ñooy bind lépp loo xamante ne mooy actualité ñoom ñoo koy dugal, mais également ñoo xamante ne ñoom ñooy def montage vidéo yi, ñooy traiter le son et ñoo xamante ne ñoom ñooy travailler au niveau des visuels, c'est-à-dire affichés ak yooyu yëpp. Donc vous avez ici à ma droite l'équipe éditoriale. Alors vous avez ici Dominique Ndoye, Abdoulaye Dominique Ndoye, pardon, qui est reporter. Il part avec nous sur le terrain, il recueille des notes et il les retranscrit. Et à côté de lui, il y a Djibi Dem, qui est journaliste de formation, qui également va sur le terrain avec nous. Et la plupart des articles que vous voyez, ça vient de lui, mais avec la complicité bien sûr de Dominique. Il y a Eva qui s'occupe de la partie administrative. Vous avez Maïmouna qui est infographiste, elle est étudiante. Il y a Arfan qui est chef de projet vidéo, celui qui fait tout ce qui est montage. Et les visuels que vous avez derrière vous également ont été faits par Arfan. Donc, ensuite il y a Mohamed qui nous appuie également au niveau de tout ce qui est prise de son. Et Fatou Meng qui est derrière comme maîtresse de cérémonie, donc elle nous appuie également tout ce qui est reportage. Et Mamadou Sam, naturellement, il fait partie de la famille.